gaañu Mamadou Ibra Kane tey jóg na attaqué Ousmane Sonko ne ko Ousmane Sonko on ne gouverne pas dans les réseaux sociaux nee na kenn du gouverner ci ay réseaux sociaux lii la Mamadou Ibra Kane wax. léegi nag dañu xamul ndax daf ko wax en tant que taskatu xibaar wala dafa solaat mbubam politicien bi ndax mouvement la fi créé doon ànd ak Amadou Ba ba benn diir mu ñu déggaat ne fan yi delluwaat na ITV bi pour tàmbaliwaat émission yi nga xam ne doon na ko def mooy le jury tey nag waxam ji dañu xamul ndax taskatu xibaar bee wax wala politicien bee wax waaye daal nee na Ousmane Sonko on ne gouverne pas dans les réseaux sociaux mais laaj bi samp mooy Ousmane Sonko démb ñi doon ñaxtu ñan la j'espère que mënuñ leen génne ci peuple sénégalais mais ñi doon ñaxtu ñu bëri mooy njabootam la démb boo dégloo discours am dafa mel ne bi muy wax dafa wax en tant que chef de parti mais pas chef de gouvernement dafa wax en tant que chef de parti boo xam ne da doon wax ak njabootam gu mer mu waxtaan ak ñoom pour dalal leen pour delloo ci seen xel léegi nag dama xamul ndax moom en tant que chef de parti yoon may na ko mu wax ak njabootam déet bu fekkee ne njabootam ak ñu ngi génn di gesticuler wu di kaas ci yenn nomination yi jàpp naa ne jaadu woon na pour moom sortie bi mu def ko wax ak njabootam dalal leen kon Mamadou Ibra Kane sortie bi nga def yow tamit tontu bi nga tontu ci sortie Ousmane Sonko bi ne kenn du gouverner ci réseaux sociaux daf may jaaxal parce que njabootam ñoo génnoon ay militants Pastef ñoo doon ñaxtu démb ci nomination militant Pastef bu ñuy ñaxtu kan moo war a wax ak ñoom yaakaar naa le chef de parti ki nga xam ne nii moom mooy seen kilifa ki nga xam ne nii moom mooy njiital parti bi et loolu la Ousmane Sonko def donc moo tax ma jàpp ne wax bi Ousmane Sonko waxutoon en tant que premier ministre mais da doon wax en tant que chef de parti parce que boo xoolee bi muy wax yëpp Pastef la doon wax dem boo xoolee ci sorteem bi yëpp Pastef la doon wax kon ñu bëri jàpp nañ ne da doon wax chef de pas premier ministre bee doon wax mais njiital Pastef moo doon wax ak njabootam kon waxu Mamadou Ibra Kane boobu man jaaxal na ma loolu su waxee ne Ousmane on ne gouverne pas dans les réseaux sociaux ma jàpp ne boo nekkee ministre de la République aussi te ñu réew toll ci digital nga war a communiquer ak sa askan da ngay war a fexeek li nga xamante ne moom la sa askan bëgg nga fekk leen foofu pour communiquer ci ñoom. beneen bi ci topp Ousmane Sonko ko xam ku ne ci digital la ko nit ñi mës a xamee boo xoolee ñuy wax naan sax dafay xeex presse bi looloo tax parce que Ousmane Sonko man jàpp ma ne day xeex presse bi mais ñëpp mu mës a doxalee ni mu